xel bi nga xam ne moom la ko yàlla subhanahu wa taala jox ak làmmiñ yi nga xam ne moom la ko sampal moom mun koy communiquer ak ay moroomu doomu aadama. kon ñu ngi sant yàlla moomu bi nga xam ne mu bind doomu aadama noonu ci matière ak ruux ba noppi nag jagleel ñu am chance su nekk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen samay mbokki jullit xam ngeen ni fan yu néew ci ginnaaw nekkoon nañ di taxawal luñ tuddee gàmmu muy màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu taxoon ñu koy màggal doon wane suñu mbégte ak suñ kontante ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngir sant yàlla subhanahu wa taala ci moom mi nga xamee ni moom ci moom la yàlla awale subhanahu wa taala mu indi islaam mu nekk lampe bu ñuy niital naka la ñuy dunde ci àddina ba texe ak naka la ñuy dunde ci àllaaxira ba texe. waaye nag foofu la ñuy samp laaj boo xam ne mënul ñàkk mooy ñu ëpp ci jullit ñi dañoo wane ni dañoo sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wane nañ ko ci seeni solin, wane nañ ko ci seeni yëngatu, wane nañ yonent ni sopp nañ yonent bi ci anam bu ne ba tax na moo waral fi ñu koy tagge muy burdu, fi ñu koy tagge muy xilaas, fi ñu koy tagg muy ay am daax yépp ci fan yi passé dégg nañ ci lu doy nga xam ni yépp feeñal mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. waaye mbokki jullit yi ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek doy na saa ñu topp ko? dañoo gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel mu doy lu dul danga koo topp. Maam El Hadj Malick radiyallahu taala anhu moom moo ñu xamal loolu mon ñi sopp yonent bi mi ngi ràññeekoo ci topp yonent bi. soo ne dama sopp yonent bi ñi ngi xaar ci nga topp ko. su fekkee nanguwoo koo topp kon soppoo ko, kon sa bànneexu bakkan nga topp. Maam El Hadj Malick moom la wax ni wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu. topp yonent bi dafa nekk warugar. topp ko nag mooy tegtale ni sopp nga ko. soo ko nangu topp nag mooy soppoo ko. ñun fi ñu toll ak topp gi nga xam ne Maam El Hadj Malick moom la joxoñ baaraam ni fii ak toppoo yonent bi soppoo ko. yoonu njub munoo cee tegu, yoonu njub munoo cee tegu lu dul dangaa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu alquran confirmé ne ko. alquran ne mi ngi wax ci suuf nuur ci juróom fukkeelu aaya ak ñeent mu ne wa in tutii'uuhu tahtadu wa in tutii'uuhu su ngeen demee ba nangoo topp yonent bi nag ci ay waxam, nangoo topp yonent bi ci ay jëfam, nangoo topp yonent bi ci lim digle, nangoo topp yonent bi ci bàyyi lim tere, yàlla subhanahu wa taala nee na fii yëpp nanguwu leen topp yonent bi ci yooyu du ngeen jub. mënu leen jub lu dul da ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ngeen ko toppee nag yàlla subhanahu wa taala ne ma teg ci yéen ma teg leen ci yoonu njub. wa in tutii'uuhu bu ngeen toppee yonent bi tahtadu ngeen jub. kon li arab di wax ma fahumul man toog kon suñ toppul yonent bi duñ mës a jub. fii nag jar naa taxaw ndax sénégalais yu bëri yonent bi dinañ seen bopp soppay nabi, taxawal nañ gàmm, taxawal nañ ziyaar, taxawal nañ daayira, waaye jot na nag ñu déglu Maam El Hadj Malick mu ni
loo mën a solo loo mën a joxe fii yëg jëloo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ko ci déglu waxam topp ko déglu xool jëfam topp ko nee na su boobaa sopp ko moom rajmaak nee na sopp yonent bi lu ñuy wax mais sopp yonent bi lu ñuy jëf la te jëf ja mooy jël ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woo ko seet lim digle nga def ko seet lim tere nga bàyyi ko moom rajmaak nee na loolu mooy sopp yonent bi wa in tuti'uhu tahtadu yàlla subhanahu wa taala ne loolu kay moom soo bëggee togg ci njub rek topp soo bëggee mooy njub mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko topp tegu ci njub ku ko dum mooy wàcc yoon kon damay laaj fan lañ toll ak njub ci jamono ji su fekkee sopp yonent bi mooy topp ko fan lañ toll ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ni néew na ñu fekk ñi ñu tuddee ay politiciens ñoo xam ni nañ tegu ci yoonu déglu yonent bi ca fañ jëm ci seeni projet moment yi nga xam ne ñu ngi campagne bay diggee ndax dinañ topp yonent bi ci liñ diggee bis bu ñu toogee ci Donta Sidi wala bis bu ñu gañee ndax lañ diggee woon dinañ ko def wala duñ ko def loolu laaj la ndax kat yonent bi njubam mooy kàddu goo yëkkati mu nekk kàddu goo xam ni kàddu gu ñuy ormal lay doon kàddu gu dëggu lay doon kàddu gu sax lay doon kàddu la goo xam ne du déplacé ci place am moo xam ba nga amagul pouvoir moo xam ba nga amee pouvoir yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man de li may xaar ci ki nga xamee ni nee na sopp na ma man mooy mu topp ma te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu mës a wax def lu mu mës a wax def bu Seydou nee na kenn gën ko woon dëgg su xasee ba ni waaw kenn gën ko woon dëgg su xasee ba ni déet kon nag foofu ñi politique gis nañ ni ñu ci bëri ci penc mi suñ ñëwee dinañ digge lu bëri dinañ wax lu bëri dinañ bëggal nit ñi lu bëri waaye bis buñ demee ba gañee dinañ wàcc kàddu yooyu fay seen portable dootuñ leen gisati dootuñ leen waxati lañ digge woon duñ ko gisati kooku bëri na ci du ñëpp waaye nag bëri na ci ñoom lool kooku nag féeg nit nga koy def soppagul yonent bi toppagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee dinañ fekk ci ñoom ñi ñu tuddee ay politiciens ñoo xam ni ngir toog ci jat jalba wala ngir gañe place ba wala ngir ñu name la mbir mooy tax ñuy préférer di ekkati kàddu yoo xam ni yu ñàkk teggin la di ko samp seen adversaire ngir yàq deram ngir yàq xelu nit ñi ba war a mën a gañe ba toog ca place boobu la loolu du yoonu yonent bi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di bu leen xaste bu leen jëwante bu leen defante ay agents secrets bu leen tuumaalante bu leen yàqante der rafetal leen ci ñi gëmul yàlla ñi gëm yàlla moom taxul ñuy wax kon ñoom itam war nañ vérifier seen bopp ci taxawaayu waxtu woo xam ne ñi ngi ekkati mawlid maanaam gàmmu ne ñi ngi màggal juddu yonent bi nañ nag seen bopp fan lañ toll ci yoon boobu nga xam ni mooy ni Maam Aj Malik wax nan la ñuy soppi yonent bi ci topp dañuy gis ni am na ay alliance wala boog ay partenariat wala boog ay xaw ma nu ñu koy tudde loo xam ni da ngay ñëw bokk ak nit ki parti boo xam ni parti politique lañ koy tudde la ci ëpp lañ la koy lal mooy wor ci xol wor ci jëf wor ci xol mooy tëggal ko ay junjung taggal ko ay maamam bégal ko défendre ko pour su fekkee gañe na
mu teg la ci place bu baax te gëmoo ko loolu dina am ci ñoom. loolu day li tax mu koy jaral loolu mooy pour bis boo xamee ni bon bee des suñ koy séddale mu am ca lu mu ca lekk loolu rek ko tax a jóg waaye yàlla taxu ko jóg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax ko jóg defar dëkk bi tax ko jóg. boobu politicien la ñuy wax ni wàcc nga yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te soo wàccee yoonam mooy bëggoo ko te soo ko bëggul moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamula façon bii nag nga xam ni dugg ci parti te fekk interpersonnel moo la fa duggal oote defar dëkk bi ñu jox la nga sëgg la nga digg woon nga bañ koo def loolu islam daf ko rejeté. moo tax politique ku yaakaar ni yaa ngi koy def te yàq nit ñi kese la su boobaa juum nga. islam daf lay contrôler say wax di contrôler say jëf te dina la ko régler fii ci àddina su àllaaxira yi lu tee def nga topp régler képp koo xam ne egsi na loxo ni jox leen ma dëkk bi wala jox leen ma réew mi wala jox leen ma place bi wala jox leen ma poste bi ni su ma ko joxee dinaa ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam nit ñi wóolu la jox la ko bi nga demee la nga xam ne moom nga ci xënte woo mooy fexe caa am ay millions wala fexe caa am ay milliards la nga waxoon defoo ko na nga xam ne awoo ci yoonu islam rejeté na loolu. islam rejeté na ko ndax islam diine yi kóllëre la ki nga ko seqal doo ñaaw ak moom diine yi dëggu ci wax la loo wax du deñ diine yi jom la loo def ndam nga cay ut lu baax la cay ut kon loolu la ñuy cofal tuuti ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci maanaam géewu politique wan leen ni leen àddina kese du moo leen di xaar waaye àddina ak alaat daf leen di xaar bis boo xam ne yaa ngi uti sa kàddu di laajte quartier wala nga ràcc dëkk wala ngay ràcc réew wala ngay laajte continent na nga xam ne islam yi nga lay suivre loolu nga dugg mën na yokkat sa islam ci kaw soo ko matalee waaye mën na la génn ci islam te doo ko yëg su ko defee am na beneen crise bu nekk ci wetu politique ñu tuddee ko crise économique suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dalal xel yi wane ni ñiy jullit na seen xel dal wërsëg ci loxo yàlla la nekk moo seet koo xam ne moo ko neex mu sotti ko lu bëri ci wërsëg seet koo xam ne moo ko neex mu manqué ko lool ci wàllu wërsëg ki nga xam ne moom la sotti wërsëg mi ngi xaar ci moom nan lay def ak wërsëg bi te dina ko réglé ëllëg ndax dina ci def ay warugaram ci digganteem ak boppam ay warugaram ci digganteem ak ay mbokkam ay warugaram ci digganteem ak boromam loolu yépp dañ ko suivre dañ ko réglé yemal xiyam kon nattu la waaye ki nga xam ne xëy nañ ko it yàlla subhanahu wa taala dina ko xool ndax dafay joxe nit ñi moo ko waral ndax dina tax mu sàcc ndax dina tax mu addu ci kalpe ndax dina tax mu saaga ndax dina tax mu génn ci diine ji kon am wërsëg nattu la ñàkk wërsëg nattu la kon islam dafa ñëw pour wan doomu aadama bi ni ko liñ tuddee ngor jom islam dafa ñëw di ko suuxataat ci yow wan la nag ni la na nga ànd ak sa ngor ak sa jom fii ci àddina soo deexee nga def ci wàllat waaye bu la ko alal jaral am ko bu mu tax nga beew ñàkk bu mu tax nga sànni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni man de ruux Jibril moom lañ tuddee ruuxul amin dama toog benn bis rek mu ñëw ëf ci suma jëmm mu yëg ngelaw suma yaram yëpp daw mu ni ma lan tamuuta nafsun xataa tastakmila rizqaha wa ajalaha fa ahsinu fi talab neen nit ñi ñëpp jullit ak yéefar ku góor ak ku jigéen xool ma jullit xool ma yéefar kuy nit ak kuy rab nee leen wërsëg bi nga xam ne ni moom laa rëdd ci jëm du dee mukk te du lekk na su fekkee lekk la dina ko lekk su fekkee naan la dina ko naan
balaa ruu xam ne génn ci àddina li nga xam ne man muy boromam maa ko rëdd ci wërsëg dina ko lekk ba mu jeex tàkk muy doog a dee kon nañ uti seen wërsëg ak sago nañ ko rafetal mu ne nag wërsëg bu yéex a egsi yow jullit maa ngi lay dénk bu mu la puus mukk nga saali daw uti ji ko fu araam daw dina jaay yàmba wala ngay ci sàngara wala ngay agressé ji wala ngay triande wala ñu jox la poste boo xam ni ñu ngi koy fay fin de mois juróom-benn fukki junni wala téeméeri junni nga wëlbati ko di koñe ñi nga xam ni ñoo tax ñu teg la fa pour nga yombalal leen nga leen di laajaat ci suuf la nga tey laajaat ne la ko rek la yomal ko yam kon yéex a egsi wërsëg bu mu leen puus mukk ngeen ut ko ci anam bu xaram loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wala yaxmilannakum istibtaa'an hattaa tatlubu fi ma'siyatillah su ko defee loolu dañ koy gis fi ñu toll wërsëg bu yéex a ñëw tax doomu aadama seen koo xam ne dugg na si banque génn ak as som mu topp ko agressé ko rey ko jël som bi dugal ci biir poosam waa ko doon islam nee na sëy baadoo la boo xam ni ba mu jaayee gerteem jaay dugubam dafa daw jënd ji ko ay xaram wala ay bëyam wala ay nagam wala ay ganaaram di ko yar fu mu jaaxle jël dana dem jaay nga yónnee ko ci guddi ga yor sa ngànnaay ñëw ni ko coppet yóbbu yépp bàyyi ko mu mujj dem di yelwaani yàlla subhanahu wa taala nee na sëy kon laaj bi nga xam ne moom la ñuy laaj yow mi nga xamee ni yaa ngi dem ni dangaa gàmmu ji ndax dangaa sopp yonent bi nga joxe sa paas solo foo toll ak lii nga xam ne islam mi ngi wax ak yow nanguwoo koo déglu nangoo koo jëfe ndax daf ne xoolal ci yonent bi bu nekkoon ko maandu ci biir Màkka du lekk alalu jàmbur du wax lu dul dëgg du xañ doomu adama bu wërsëgam foo toll ak moom kon ren day gàmm gi passé na déwén nag yàlla xam koy fekke waaye déwén nag jàmm balaa ñoo dem nañ vérifier suñu bopp ni man de maa ngi dem lan moo tax may dem ndax sopp yonent bi la sopp yonent bi mooy lan El Hadj Malick nee na mooy topp ko fii yëpp nangu koo topp ci lim lay digal di nangoo bàyyi li nga xam ne moo lay tere nee na jarul ngay dem di gàmm ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci am solo mooy nga topp li nga xam ne moom la indi woon su ko defee ñu ñëw ci les jeunes xale yu góor yi wan leen di leen âge bi ngeen toll yonent bi tolloon na ci sallallahu alayhi wasallam waaye mi ngi leen di xamal ni du ngeen ay jeunes comme jeunes yu nekkul jullit ay jeunes jullit ngeen jeune jullit dafa am comportement boo xam ne moom la ñu xaar ci moom dafa am principe bu ñuy xaar ci moom dafa am éducation bu ñuy xaar ci moom li ñuy xaar ci ki nga xam ne jeune jullit la mooy ni yonent bi nekk woon jeune yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee jeune xale yi dañ ko wóolu mag ñu wóolu ko muy ñàkk sàmm na émoti commerce na émoti jiite na suul macha allah di jël ay ndénkaane di ko denc dërëm bu ñu ko jox mu delluwaat ko borom su ko soxlaa ñaar dërëm ba waa Makka yépp tuddee ko Muhammadul Amin te boobu nekkul yonent Muhammad mu wóolu mi Muhammad mu wóor mi lu mu wax dëgg la lu mu def njub la te boobu jamono jeunesse am la yonent bi yàlla subhanahu wa taala nee na wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana nee na seen idole seen royuwaay mooy Muhammad toppal leen ma ko ba mu nekkee xale ngeen topp na mu doon defee ba mu nekkee jeune ngeen def ni mu doon defee ba mu nekkee paa ngeen def ni muy defee ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu premier idole pour ñuy xool ci moom naka la jeune war a mën a defar carrière am ba su nekkee mag ba su génne àddina la ñuy wax ci moom muy dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ràññeeku woon na ci waa Makka yëpp ni ku wóor la ràññeeku woon na ci dëggu ci wax ràññeeku woon na ci matal kóllëre ba ñu tudde ko al amin mu ràññeeku woon nag ci daan woon toog ci jataay yoo xam ne jataayu caaxaan kese la ay place bar ay place yu damye ay place yu yoote déedéet da daan dem ci benn xur dugg fa di xalaat ni asamaan si nga xam ne yàlla bii asamaan si kan moo ko tabax ak lu tax màggul suuf si kan moo ko laal ak lu tax màggul commencé di xalaat ci wàllu asamaan juróom-ñaar di xalaat ci suuf juróom-ñaar macha allah
ba noppi léegi nag mu toog ba yàgg mu jël benn gàtt daal di koy rend séddale ko ci ñaq boppam def ko sarax te boobu pourtant defaguñ ci moom ak nubuwwa boobu nekk ba sax ak yonent ba noppi di am yàlla ci ay xalaat ba yàlla fekk ko fa ba def ko yonent moom la woykat bi di wax naan alifa nusrata wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza min tabaaw mu ne ku bëgg a réussir bu nga nekk ku tedd na def ni yonent bi depuis mu nekk xale ci la doon wéet ci la doon jaamu yàlla ci la doon saraxe ci la doon def lu baax moo tax xale su amee 15 ans war nga mën a xam fu mu jëm su fekkee ci jàng la war nga xam foo koy orienté su fekkee ci wàllu jikko la war nga xam ban groupe nga koy boole di nga xam ne kii suñ demee ba nekk ay paa kii moom moo war a defar société bi ci wàllu jikkoom wala ci wàllu alalam wala ci wàllu xalaatam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen idole tey nag dañoo gis ne ñi ëpp ci les jeunes ñoom de dinañ wéet comme ni yonent daan wéeti waaye seen wéet yi dafa uute ndax ñoom dañuy wéet ci internet tànn TikTok def ko muy seen wéttal tànn Instagram muy seen wéttal tànn Facebook muy seen wéttal tànn YouTube muy seen wéttal tànn yii lay jël daal di koy def muy papaam def ko muy yaayam def ko muy sëriñam def ko muy dundam nga xam ne suy sol fa lay xool suy lekk sax ñoom lay xool suy naan ñoom lay xool nga gis ne jeunes yu bëri tey loolu ñooñu TikTok waa maanaam yooyu internet bi wala li ñu tuddee shabakaat internet mooy réseaux sociaux yi ñoom ñooy seen guide moo tax jeunes yu bëri soppeeku ne wuti nañu ak seen baay wuti nañu ak seen maam wuti nañu ak seen nijaay ci waxin ci respect ci solu ci defe ndax bokkuñ sëriñ su ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne sànq na ñu bëri ci xale yu góor yi sànq boobu nag da ngay gis ni dafa nekk lu bees loo xam ne seen papa yi ak seen maam yi amaguñu woon chance su tombe ci moo tax ñoom xamuñ nu lañ koy corriger nan lañ leen di corriger ci loolu xamuñ ko parce que élément bi ñu leen indil dafa am code te dafa tuuti te yow am nga liberté su ko defee yow mën nga dem fu la neex seetaan lu la neex su ko defee nag yow yaa war a yëg ni responsable nga fexe ba sa code boobu nga def ko code boo xam ne bis boo ko décodé nga xool seetaan ca lu rafet déglu ca lu rafet déglu ca lu baax ndax dafay élément boo xam ne bu bees la waaye dafa nekk encore loo xam ne c'est mondialisation daf ciy liggéey nga xam ni du yow yaa sa papa wala yaa sa yaay wala yaa ak waa kër gi waaye yow la ak waa Sénégal yow la ak waa Afrique yow la ak waa Amérique yow la ak waa Asie yow la ak waa naar yi su ko defee foofu kenn rek ngay gis ne soo ko jëlee muy si contrôleur di nga mucc mais su fekkee jëloo ko rek mun nga échec mooy yàlla subhanahu wa taala kooku nag foog nga yar sa bopp donc ci islam ba tax na lu jóg nga xool yàlla balaa ngaa xool internet xool yàlla balaa ngaa def ci internet yàlla subhanahu wa taala moo tax parents yi ñu leen di encourager nañ yar seen doom yi ci diine ñu am éducation de base yi moo mën a sauver doomu aadama ndax am na ñoo xam ne rus nañ ko donte am nañ 5 ans rus nañ di seen papa gis la ñuy def yenn yi wala seen papa gis la ñuy wax yenn yi waaye am na ñoo xam ne dañ am 60 ans duñ ko rus si seen benn njaboot parce que éducation de base bi la kon dafa mel ni kon façon yare yi soppeeku na war nañ mën a xalaataat nan la ñuy taxawal su ko defee internet nag positif bi mi ngi ci biir ci ñi nga xam ni yar nañ leen yaru diine jàngu diine yaa ngi ci murid yaa ngi ci tijaan yaa ngi ci xaadir yaa ngi ci laayeen yaa ngi ci conférence yaa ngi ci dama ni débat yaa ngi ci expression yi nga xam ne ni ci jamono yonent bi loolu mu traduire nañ ko en français traduire nañ ko en anglais traduire nañ ko en arabe mi ngi ci képp koo xam ne bëgg naa baax élément bi nga xam ne ñu ngi tuddee portable mënu ndaw mun na la jàppale bu baax ci sa diine waaye nag négatif bi moom dañ ko préparé pour ñi nga xam ne ñoo sàggal loolu nag mën na nga xëy suba teel nekkoon Mouhamed xëy ngoon nekk James Brown wala nga nekk leen lu
lu dugal diine ci sa xol ci wàllu internet yomb na lool mën na nga déglu waaraat rek tiir dégg fa kii waaye mën nga seetaan loo xam ne rek ci saasa rek mu yàq sa xel nga jóg rek parce que lu ndaw rek yàq sa carrière dootoo nekk ci julli nekkoon fii nekkoon doomu marabu bi gën a siiw ci koñ bi mu daan gis jumaa ji nga am paas dem immigré dem Amérique da ngay njëkk a def mooy tent sa bopp sol jaaro sol costume commencé dem ci baar commencé kaan kii ñëw fu mu ne daal di soppeeku génn sa diine ba set wécc ma wax nag ni il faut ñu comprendre ni gis nga li ñu tuddee jom ak cosaan ak deret yàgg nañ koy sàmm Amérique am na fa benn artiste bu ñu doon wax Liggi moom danañ fecc def espèce pétanga di windeelu ba egg suuf di éegaat waaye danaa jël benn cigarette di ko teg ci catu gémmiñ gi suy fecc da doon tourner cigarette bi muy windeelu mais ay famille yoo xam ne duñ jullit mais ñu noble lañ ñoo dem porte plainte ko ci tribunal ni dafa bëgg a yàq suñu doom yi ndax ñun suñu doom yi dañuy mag dañuy sonn ci seen éducation ci kii ko bëgg a yàq mais noonu lañ ko interdit mu changé jël cigarette bi soppi ko socc très important bàyyi ñu ko mais cigarette ba ëllëg léegi cigarette socc ndegam ay ñoo xam ne gëmuñ yàlla ñoo mën a garder seen personnalité garder seen dignité garder seen humanité parce que yow jullit bi nga xam ne xam nga ni balaa ñaar téeméeri at nga dee wala balaa téeméeri at ak juróom fukk wala balaa téeméeri at wala juróom-ñaar jaru ko kon il faut ñu bàyyi xel ci loolu ñu xam nag ni kenn mënu mucc ci ñuy wax lu dul koo xam ni dikk na nopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu ko bi ñu ko dégloo mu topp ko bi ñu ko topp mu sellal xam ni yàlla nga ko tiim loolu rek moo la ci mën a génne kooku nag baat bi mooy cosaan jàppale doom ji màgg ci kon lii mën na nekk ba tey ngeen bañ a am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala